amul benn yoon boo xam ni ku foor ci jamono garantel na ko jikkoom sax waxuma la ak yàlla. Mbàkke Sakho kenn garanté lu ko jikkoom kenn signé document ab jikkoom kenn caché wu ko kenn signé wu ko suñu boroom nag moo jël document yonente bi présenté jikkoom mu def ci cachet am daal ci def signature am kon ñaar ñi ngi nii Mbàkke Sakho mi nga xam day woote wu ab yonent kenn validé wul ab document bi présenté wàllu jikkoom yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu boroom moo validé document bi nga xam ni mooy présenté jikkoom ju rafet moo ci def ab cachet fa bima rahmatin minallahi linta lahum kon Mbàkke Sakho ngi noonu yonente baa ngi noonu su fekkee da ngay tànn Mbàkke Sakho mi nga xam ni kenn garanté lu kenn caché lu ko jikkoom kenn signé lu ko document bi présenté jikkoom Mbàkke Sakho ngi noonu mën nga koo tànn su fekkee yonente bi ngay tànn alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni suñu boroom moo ko signeel document bi présenté ay jikkoom moo ko cachel def ci ab cachet su fekkee yonente bi ngay tànn yonente baa ngi noonu ñoom ñaar ñi ngi nii koo ci tànn baax na bismillah. beneen point bi boo demee surat 68 verset 1 2 3 suñu boroom dafa wax lu am solo ginnaaw bu mu ne nuun wal xalami wa maa yasturuun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran ghayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azim suñu boroom dañu yonente bi maa ngi giñ ci xalima ak lépp lu muy rotal maa anta yow yonente bi ni'mati rabbika bi majnuun maanaam sa xéwale boroom nekkoo ko ci kann su maanaam xéwal gi ñu la tuur taxut nga jéggi dayo xéwal gi ñu la tuur taxut nga jéggi dayo daal ni ko wa innaka la ala xuluqin azim daal ni ko képp kuy baax jikko yaa ko gën jikko lépp luy xeetu jikko ju rafet sa jikko ma nga ca kawam kon suñu boroom tamponel na fi yonente bi ñaari tampon wala ñetti tampon nee na ko nekkoo ko bew xéwal gi moo lay xëpp li muy bari bewoo kon ñàkk a bew suñu boroom tamponel na yonente bi dossier wu ñàkk a bew suñu boroom tamponel na yonente bi diplôme mu ñàkk a bew suñu boroom signal na yonente bi diplôme mu ñàkk a bew suñu boroom présenté na yonente bi comme koo xam ne moo gën ci mbindeef yi wa innaka la ala xuluqin azim léegi ñaara ngi nii Mbàkke Sakho kenn tamponeelu ko dossier bi présenté jikkoom yu baax suñu boroom tamponewu ko suñu boroom danga naan sax ci misaal xamu ko suñu boroom ignoré na ko xamut kan mooy Mbàkke Sakho ci misaal yonente bi suñu boroom tamponeel na ko document bi présenté ay jikkoom tamponeel na ko document bi présenté ak ñàkk a bewam nee na ko xéwal yi moo la jox li muy bari bewoo ci te képp kuy nit yaa ko gën lépp luy xeetu jikko ju rafet rek sa jikko moo ko gën kon dossier yëpp yonente bi suñu boroom moo ko tamponné ba pare def ci ab signature am mooy bi wax ni yonente bi nekkul kuy bew te yonente bi képp kuy boroom jikko ju rafet yonente bi la gën yonente baa ngi noonu suñu boroom tamponné na ko ñaar yi Mbàkke Sakho ngi noonu kenn tamponeelu ko dara ci sujet bi thème bi kenn tamponeelu ko ci dara amu ci benn garantie yonente bi nag am na fii garantie suñu boroom validé na dossier bi def na ci cachet am def na ci signature am wane ni yonente bi moo gën ñépp jikko wane ni yonente bi du bew mukk ndax xéwal gi ko suñu boroom jox ñaar ñaa ngi nii bu la neexee tànnal Mbàkke Sakho nga amul benn garantie ci suñu boroom ci fànn bi nga fare ak moom bu la neexee nga tànn yonente bi nga xam ne suñu boroom moo ko garantie ñaar yi nga ànd ak moom baneen bi boo demee ci surat Hijr surat 15 verset 72 suñu boroom dafa wax yonente bi lu am solo ni ko maa ngi giñ ci sa dund yonente bi nga xam ni moom la suñu boroom giñ mu ngi ci seenu ku nax seenu ku gëlëm seenu waye di nuur te bañ caa génn
maa ngi kii ci sa dund. dund yonente bi ci boppam moom la suñu boroom jël